asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy time code am ñu koy tuddee chapitre vidéo YouTube am ñu koy tuddee horodatage mais bi ci gën a siiw time code la voilà mais am na ñu bëri nag léegi la dañuy wax chapitre YouTube. muy lan ñu wan leen ko ba pare soo ko ñëw wan leen nuñ koy defee muy par exemple vidéo bi ma def nii muy bi ma mujjoon def ci YouTube Premium bi boo xoolee ci suuf ci ligne bu xonk bi gis nga ni mel nii xam nga lii gis nga yaa gis bu ma tegee nii par exemple tey xoola su ma tegee fii ci commencement bi lu mu la indil gis nga tableau mu ndaw bindal la ci présentation def la 005 voilà su ma indee fii di nga barre bu rouge bi nga nu muy defee mu dijji nii indil na la ci kaw benn tableau bu ndaw image bindal la ci c'est quoi YouTube Premium defal la 1 minute 4 la commencé su ma poussé tuuti gis nga indi na la beneen tableau bu weex voilà tableau bi li muy wane image bi muy wane noonu mooy fi nga toll image bi fa nekk la lay wane miniature ci suuf gi mu bindal la maanaam time code bi nga fa def gis nga bindal ma fi paiement YouTube Premium su ma ñëwee fii gis nga bindal na ma fi pays éligible à YouTube Premium ñëw fii gis nga bindal ma abonnement YouTube Premium bindal la heure bi nga ñëw fi ma ñëw fii ci suuf mu indi officiel ma beneen kii bindal ma fi bouton téléchargement barré foofu loolu laa fi wax voilà diggante bi yëpp loolu laa fi wax boo xoolee moo tax mu def benn bande nii bu dijji li ci des yëpp sew mais fii ji nga dafa dijji suñ jógee foofu ñëw fii gis nga partie bi maa ngi ciy wax diggante fii ba fii ba mu ñëw ba anamu waa bouton intégré ba fii voilà diggante moo ngi fi wax bouton intégré man nu ñuy intégré pour nga bañ ko intégré sa vidéo bi ma ci doon wax buñ jógee foofu gis nga ñëw fii gis nga 50 fin bi foofu mooy nekk conclusion ba voilà mu jeex voilà léegi lii nag lañ leen di woon tey nuñ koy defee dafa am ñoo xam ni peut-être dina leen intéressé ci seen ay vidéo muy li nga xamante ni moom mooy horodatage wala time code wala chapitre vidéo YouTube voilà léegi nag ñu bëri xam nañ niñ koy defee kii bi horodatage mais buñ ko defee des fois bind bi di ñàkk ñëw comme fi nga toll nii ni mu lay indilee texte bi wan la foofu titre bi ndaw bi mu fi def loolu moo anam ñu wan ko ñu dem xooli ko ci description bi ñu bëri des fois loolu moo leen di indil jafe-jafe te benn détail bu ndaw la mais dinañ ko expliquer balaa vidéo bee jeex gis nga boo xoolee fii fi ngay gis nii liñ bind fii moom mooy nekk liy feeñ suñu tegee vidéo yi gis nga fii gis nga ñu ngi la fi defal présentation gis nga suñ ñëwee ci commencement bu ñu tegee gis nga indi na miniature bindal la présentation deuxième bi fii ñu ngi la defal temps bi defal la c'est quoi YouTube Premium bu ñëwee pousse si fii deuxième bi ji nga moo nekk nii bind ji nga bind na ko c'est quoi YouTube Premium ainsi de suite ba vidéo bi jeex fenn fu nekk léegi nag su ma jékki-jékki woon ma xool man daal vidéo bi dama bëgg dem seetaan ni partie bi nga xam ni fa la ñuy waxee ci abonnement YouTube Premium non abonnement YouTube Premium au Sénégal lii laa bëgg a xooli nu mu fiy doxee partie 062 bii la ma cliquer ko automatiquement ji nga daf may yóbbu 062 la ma vidéo bi yóbbu fa lay commencer voilà fa lay commencer xala ma réduire écran bi pour lépp génn doo pour mu gën a yomb boo koy gis voilà nga xam ni description bi day feeñ écran bi yëpp di feeñaale gis nga su ma jékki-jékki ma ne daal maa ngi bëgg a dem seetaan fi ñuy wax ci bouton intégration mu ngi toll 11 minutes 33 ma cliquer ko gis nga automatiquement bu dee xool nga sotti na dem 11 minutes 33 yaa ngi gis xam nga fii la yem del seetlu su ma cliquer ci bouton boo xam dafa arrière ni muy ñëwee foofu voilà ñu ngi nga 11 minutes 33 léegi ma cliquer 2 minutes et quelques gis nga indi nañ 2 minutes et quelques ma jóge foofu cliquer waat li nga xam ne mooy 15 minutes 50 muy conclusion gis nga yóbbu nañu ci 15 minutes 50 vidéo fa lay jeexe voilà ci mooy conclusion noonu lii mooy ni nga xamante ni moom mooy horodatage wala time code wala chapitre vidéo YouTube léegi ni ñu koy defee nag yomb na moom la ñuy dem ñëw woon leen léegi vidéo bii nii moom lañ dem ubbi rek dañoo dem cliquer modifier la vidéo mu ubbil ñu vidéo bi léegi bi mu ñu ko bidoo ñu ñëw ci description bi ngay ñëw ci description bi lañ koy def nag description boo ñëwee maanaam vidéo bi comme yow da nga ko ñi yëpp nag ñu koy utiliser mooy dañoo def vidéo boo xam ni dañ cee wax yu bari lu bari lu bokkul comme vidéo bi nga wax ci lii wax ci lii wax ci lii comme léegi damay Sénégal am ñu dugal ay vidéo yoo xam dañuy
ay sujet actualité ñiy def actualité ñëpp lu ñu koy def nag lu bëri xew ci journée bi ñu jël ko résumé ko ci benn vidéo léegi jël miniature bi ñu wane ci photo ñun ñëpp titre bi dem ñu bind ci affaire diw wax ni affaire yooyu yëpp xew ci jour bi wax nañ ci léegi nag ñooñu xëy na lii dina leen arrangé bu ko defee nga defar chapitre bi fi ngay waxee par exemple tey ci affaire Sonko nga def ko fii fi ngay waxee par exemple tey ci affaire vaccin yi nga xam ne ñëw na nga def ko fii et cetera voilà fenn fu nekk nag fi nga ciy waxee temps bi ngay bind titre am bind temps bind titre am voilà léegi nag des fois nga def ko ba pare comme nga bind temps bind titre ba pare nu mu tuuti time code yi dina feeñ mais chapitre yi comme ni nga ko defee kii li nga xamante ne moom mooy titre chapitre yi par chapitre bañ a génn voilà loolu dafa am lu koy waral xaaral après ma dem modifier loolu ñëw wan leen ko fii voilà modifier naa ko par xam rafraîchir page bi pour nga comprendre voilà rafraîchir nañ page bi ñu demaat voilà léegi ñu ñëw nga xool léegi gis nga buñ tegee fii gis nga indilatuñu dara indilatuñu benn bind gis nga temps bi rek lay indi ak miniature yi jeex na suñ cliquer 5:11 gis nga yóbbu nañu 5:11 mais ji nga boo teg nañ 5:11 ji nga inditul texte indiwul dara te pourtant texte yi ñu fi def mi ngi fi ba léegi heure yaa ngi fi voilà ak minutes yi mais am na lu tax indeetu ko loolu après dañ leen ko expliquer balaa vidéo bee jeex yow suñ ñëwee def 11 gis nga indil nañu 11 maanaam dina sauté temps bi foofu nga bëgg rek dina sauté mais titre bi nga xam ne moom nga def fii wane ni temps boobu boo fa eggee ci lii laay wax bind bi bindatu ko par exemple bu ma defee 6 minutes indi na ma 6 minutes mais su ma tegee indi na 6 minutes rek waa ji mën na commencer 6 minutes seetaan mais texte bu ndaw bi may indil bi nga xam ne moom laa boole ak 6 minutes bi fii muy bouton téléchargement baare gis nga indiwu ko indil na ma rek fi ma ciy waxee mais indiwul bind bi voilà loolu lu yomb la mooy fii nga xamante ni mooy ci kaw laa changé voilà fii laa changé def ko au lieu ma dire que def ko 00 ma dindi ko def ko li nga xam ne mooy 10 secondes ma changé wal ko di nga 0 voilà def naa ko 0 def naa enregistré ñu ñëw fii page bi ñu actualiser page bi actualiser bu ñu actualiser page bi voilà léegi gis nga xola suñ tegee ji nga bind yi ñëwaat na voilà su ma ñëwee 5:11 avance na ma 5:11 su ma ñëwee 5:11 ma teg gis nga indil na ma titre baa ngi noonu yaa ngi koy gis indi na ko voilà li ma bind ci 5:11 ci titre bi gis nga bind na ko nii ci suufu miniature bi voilà loolu mooy il faut nga commencer li nga xam mooy time code bi commencer 00 2.00 wala 0 benn 0 ak 00 maanaam comme ñu def nii exemple dindi benn 0 bi def 0 0 0 enregistré voilà ñëw actualiser voilà pour mu tenir ko en compte voilà yaa ngi gis mu tegee fii gis nga indi na la texte baa ngi fi voilà gis nga bu baax l'essentiel maanaam xam nga da nga booy bind fii pour commencer time code bi vidéo bi xam nga booy départ dawagul vidéo bi 0 minute la 0 seconde fa lay commencer moo tax sa time code soo ci deful mu commencer 0 minute 0 seconde texte bi duñ mën a ñëw texte yi nga accompagner time code benn du ci génn pour texte yi génn il faut nga commencer vidéo bi fi mu commencer mooy vidéo bi 0 minute la commencer 0 seconde bu la neexee nag 0 bii nga def ko ñaari 0 voilà pour respecter rek comme ni ñuy bindee minute ak seconde yeeg heure yi mooy toujours day am 2 0 la benn bi ci kanam 0 lay nekk benn bi nga def ko par exemple bu doon dafa nekk 1 minute par exemple lii 1 minute la 0 seconde voilà parce que dañoo sóoraale comme bu demee ba 9 day nekk par exemple 10 léegi nga sóoraale 0 bi loolu kese la mais bu la neex nga dindi ko def rek nii 0 voilà nii 1 minute 10 voilà noonu la mais toujours nga bàyyi xel ñu respecté ko rek def ko ni nga xam ni moom lañ koy defee normal muy double 0 voilà sa vidéo boo ci def time code bëgg texte bi génnaal texte bii ngay bind ci time code yi bëgg muy feeñaale ci vidéo yi voilà ba pare vidéo yi am style bi nga xam ne day gras foo teg gis nga day dijj dafay lu rouge dafay gën a foncé gën a rëy en attendant nga xëy dépassé boo ko dépassé gis nga beneen bi stop mooy mel noonu soo dépassé ji nga beneen bay mel noonu boo dépassé beneen bay mel noonu loolu yomb na nga ma yokkaat tuuti voilà gis nga boo teg rek
boobu mooy gën a fés, yeneen di dañuy ndaw. voilà ba pare mu indi la texte bi. voilà loolu il faut nga respecter commencer vidéo bi li nga xamante mooy 0 minute 0 seconde. foofu lan nga fay wax bu dee da nga faa nuyoo nga ne dama nuyoo, présentation bu dee intro nga def nga tudde ko intro. yaa xam daal lan nga def ci commencement bi net rek lan nga njëkk def nga bind ko fii. soo paree nag li nekk chapitre yi nekk ci biir vidéo bi bu nekk nag fi mu tollool nga bind ko moom tamit. comme fii fi ñuy waxee c'est quoi YouTube Premium bi ñu demee xool ko par exemple fii c'est quoi YouTube Premium bu ñëwee fii nga teg gis nga comme nii ngay def nga teg boo tegee rek toujours li ngay wax ba nga teg dina la bindal temps bi ci kaw nii, dina la bindal temps bi nii. su la ko bindalee temps bi, temps boobu ngay jël nag nga ñëw nga def ko fii. voilà ñu def léegi loolu mi ngi feeñ 0 seconde la feeñ 16 maanaam amagul benn minute la, matagul minute moo tax 00 ngay def parce que minute amagul, ay seconde kase la, 16 secondes la. voilà léegi espace bi ngay def fii ak tiret bi après bind lii nii yow lay neex, maanaam lii nii da lay neex na nga def ko pour jekkal kase. voilà l'essentiel gis nga xam nga ñu bàyyi ko nii nga xool, ñu dem vérifier pour wan la def actualiser. description gis nga yaa ngi gis nii xam nga mu 0016 su ma ko cliquer gis nga fa la ñuy yóbbu automatiquement. waaye gis nga texte bi day ñëwaale ñu nga c'est quoi YouTube Premium ñëw na. voilà waaye boo xoolee xam nga lii rafetul parce que ji nga 002.16 c'est quoi YouTube Premium collé ci bind bi lii jekkul. voilà comprendre nga xam nga yii ñoo gën a rafet niñ ko bindee. loolu kase lay jëriñ. waaw suñ ñëwaatee fii ci description pour fi ñu koy defaree espace bi ngay def bu la neex nga def espace nii bàyyi noonu kase, bu la neex nga def espace def tiret defaat espace soo ko bind titre bi. l'essentiel mooy lan mooy temps bi nga xamante ni moom nga bëgg bind bi feeñ def ko fii, bindal li nga bëgg texte bi nga bëgg mu feeñ, jeex na. loolu moo ci am solo. léegi li nga xam ne mooy espace bi ma bàyyi fii def tiret defaat espace yow lay neex, comme war naa la ko. su la neexee nga bàyyi ko nii mu taqaloo mu dem lépp taqaloo, mais su taqaloo way xam nga rafetul, jekkul quoi. description moom l'essentiel boo defee 00 def 2 points def minutes yi rek affaire dina ko tenir en compte. voilà jeex na. léegi comme ni ma la xam nga def espace ti lii dafay jekkal bind loolu la rek. voilà fii tamit gis nga maa ngi gis nga xam nga def fii yii 00 laa def fii nga defuma 0 damaa def rek fii 2 minutes 8 la, 2 minutes 8 secondes. xam nga defuma 0 ci kanam te gis nga day fonctionner mi ngi nii 2 minutes 8 defuma 0 ci kanam te dina dem. waaye léegi gisoo léegi exemple ma respecté woon niñ koy bindee normal rek def 02 muy 2 minutes. léegi 8 secondes bi ma bañ a respecté 0 bi ni naa def rek voilà 2 minutes 8 secondes. léegi ñu enregistré ñu dem description bi ñu xool ñu rafraîchir page bi muy actualiser. dem description wàcc description bi gis nga ne fonctionné tul. voilà parce que reconnaître tu ko parce que seconde yi dama ko vraiment respecté wul règlement seconde yi mooy defuma 0 bi jiitu parce que fekk du xam seconde la du xam lan la. 8 rek laa fi def moom mënul xam lan la, il faut mu nekk 0,8 pour mu xam ne ay seconde la. voilà comprendre nga. voilà parce que nekkul 2 chiffres benn laa fi def. voilà wala su ma defoon tamit 8 0 80 secondes du logique 60 lay yem. ñu ñëw fii su ma defoon 0 bi ci ginnaaw xam nga def naa 80 enregistré. voilà ñu ñëw ñu rafraîchir page bi. voilà gis nga valable waaw parce que 80 secondes amut si temps 60 lay yem. voilà comprendre nga yaakaar naa. voilà jeex na. loolu mooy li nga xamante ne nun nga koy bindee normal. voilà boo koy bind toujours fii bu ñu defoon par exemple dindi ko def ko 0,8 la war a nekk. voilà 0,8 voilà 0208 muy 2 minutes 8 secondes. maanaam règlement bi ñuy bindee temps yi noonu nga koy respecté. fii ji nga 15 minutes la 50 secondes. voilà gis nga mooy fii 11 minutes 33 secondes. fii 6 minutes 9 secondes. voilà su fekkee benn la war a nekk rek 1 ba 9 1 minute 2 minutes 3 minutes 4 5 6 7 8 9 da ngay jiital 0 ci kanam.
voilà fii moom seconde yi nu mu toll muy maanaam bu dee benn seconde la 0,1 ngay def bu dee 5 secondes 0,5 boo ñëwee ba 10 nag commencé 10 11 12 noonu respecté ko ba 60 fa lay yem voilà noonu mooy ni nga xam noonu nga koy bindee soo paree comme wax naa la fii li fii pour règle respecté bind pour mu rafet la jeex na boo bëggee tamit comme texte bi di feeñ c'est très simple mooy commencer vidéo bi 00 2.00 waaw wala nga def benn 0 point 2 point nii benn 0 2.00 su ko defee vidéo bi texte bi dina si nekkaale waaw loolu mooy li nga xamante ni moo nekkoon vidéo tay bi ñu ñëw pour j'espère que leer na man nag xam nga dina xaw gudd parce que explication may bëgg a joxe maximum de détails pour ko seetaan rek mu leer sa bopp voilà mooy li nga xam nii la ñuy defee chapitre vidéo YouTube wala nga def vidéo YouTube nga def ci time code wala nga def ci horodatage bu mu ci mën di nekk tur yooyu yëpp lañ koy woowee nii mooy ni nga xam ni noonu lañ koy defee lii nag nga xam ne mooy groupe WhatsApp bi muy communauté Galsen Tube ñi nga xam ni intéressé na leen ñu bëgg si dugg muy groupe boo xam ne dañ fay waxtaane lépp lu jëm ci YouTube dinaa def administrateur yi dinaa bind seen tur ci suuf vidéo bi description bi def ci itam seen numéro téléphone képp koo xam ne bëgg nga dugg ci groupe bi bëgg nga intégré nga envoyé leen message vocal su ko defee ñoom dinañ la wax règlement yi nekk ci groupe bi après boo ci d'accord ñu dugal ci groupe bi bu ko defee nga mën ci bokk di participer ci discussion yi fay am ak échange yi nga xam ne mooy am ci groupe WhatsApp bi kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.